أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. لي موي تيريب سيرن توبا بي تودو تزاود الصغار داكو تاليفال داوني توديكو يوبلوك ndawñi yobulu moy bodé tukki la ngay fagné ko sa bop té aduna képp ku fi ñew da nga melni ku fi tukki ci wala delu wat ci kër dëgg bu bëgg nak goné yi jang téré bi xam ko jëfé ko mu nek seen yobul nak ba bay dem aljana insha allah seen dara waxan saxné aduna jaaru kay la bo xamné ku fi jaaré al iman al islam al ihsan te moy ku fi jare gem ak ñe digal te yalla rek tax fa ngay wacc moy keuru aljana muy sa dekk way ku fi jare nak lu bokku te lolu bu ko yermande yalla dabadalut keuru safan ba moy don keureum dafa adu won ak tere yi mi talif ñi ki bi di tassawu du ciar tazawudu shubban ak nimi da yete ci tombe yek yenn denkani day def diine ak yonam wi mom ci bopam muy ñetti xaj ñi muy gem muy ben ak muy digal bi rek biti muy ñaar te lepp yalla rek tax muy loy wax ak loy jëf yalla rek tax te ga sam ci teggine muy ñett lol dess nako tuddé al iman al islam al ihsan yasukutu at tawhid al fiqh at tasawuf tere bi fi la tambale a'udhu dana muslu billahi ci yalla minash shaytan ci shaytané ar rajim kadi ko ñu jam yalla ma yalla musul ci shaytané mi nga xamné yalla ko rebb dakk ko ci yermandé tam waat na ñepp dañu melni mom rek lolu moy mahnam a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa inni yanaka man uhiduha dana musluko mom sa dom ji diga ciew yalla wa dhurriyataha akisatam minash shaytani ci shaytane ar rajim kadi ko ñu jam boy jang alquran ci surat ali imran dafa am jigen ju bax di tollu won digante manam ambu ni soron nak bu amé dom yobbu ko fañi jamo yalla bu baña dug ci mbiri aduna bam ko amé nak muy jigen té lolu dañi su ko def jigen goor lañ ko daan def waye rek mu rafet pass pass né sunu borom day jurna ko muy jigen mu wutek la ni soron waye tudde nako maryam maryam gi baat bi tek moy jamu katu yalla bam né tudde nako maryam nak la ci tek li né sunu borom ma ngi ñaan nga musal mareen mi ci saytane musal ci kep ku sato ci mom yalla faye ko nak mareema momé mo jur yonent yalla isa alayhi salam sari nga jang ci alquran sax bu tuddu suratu maryam sarow day netti ba maryam jure isa ak la ca xew kon yene lu bax ak dogu ca dana ko taxam rabbi sama borom a'udhu dana muslu bika ci yow min hamazati shayatin ci jax jaxi shaytaniya wa a'udhu kama muslu bika ci yow rabbi yow sama borom ay yahduruni ñi teewal ma ci sama mbir lolu boy jang alquran yang koy fekk ci saru qadaf laha sunu borom ci bopam mo ne yonenti bi waxal li waxal ni sa borom yalla nak mo musul ci jax jax yi shaytané yi ak seen yaq té moy iblis ak ci gayam sunu borom ci tobaré mo dolel shaytané ci ba nga xamé né shaytané mën lay gën nit ci lu bax diko yobbu ci safan ba duko yek ni nga xamné nit dara tam mën na daw ci mom sa yi nek mi ngi daw ci mom te duko yek mu né ko nan neel kon sa borom yalla nak mo musul ci yaq yaq yi shaytané ki gayam bu iblis ak ki gayam
musul ma sax ci ñi fekk say bir ndax bu fekke xeyna ci lañu gëna mëna yaqé yatti nak di a'udhu billahi wa inni uhidhuha ak rabbi a'udhu bika ji señ bi ci mujju feñam ci aduna dana koy tambalé mbindam yu bare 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 djublo muslu shaytané kon nak manis na koy bari la wax ndax djublu ci muslu shaytané bismillah ci tuddu turu yalla lay tambalé samay wax ar-rahman yalla ki aji xewle xewli dijja ar-rahim yalla ki aji xewle xewli sewya tambalé turu yalla dañ ko fonk lol yonent bi newon seen bir yi nga xamni ño am solo del ko tambalé turu yalla ne it lo xamni tambalé wuñ ko turu yalla du am barké ba barké ba day manki motax ñu bëgg loy tambalé tambalé ko turu yalla boy lek boy wax ak yeneen jëf joy jëf naan ak leneen dem na dem sahba boy rendi mom boko tayete waxo bismillah manam tuddo turu yalla dal wax ji gëna woor ci yoonu malik la ngay nek nek julit la nga rendi kenn duko lek bu fekke fatte tax waxo ko nak mom dess na ko lek ar-rahman ar-rahim da bok ci turu yalla yi magge ar-rahman may sna ko firé yalla mi xewli xewli dijji ar-rahim yalla mi xewli xewli sew la xewli amna ci dijji amna ci yu sew patay ar-rahman man na don yalla mi yeureme yeuremaane ju dajji ñepp bay yeuremaale sax ñay wédde kay moy te lolou moy yeuremaane aduna ji mom ñepp la ko matalé ba sax xeyna kay wédde kay moy man na ci appli ci zahir ar-rahim nak don yeuremaane al-akhira ja nga xamné yalla ko jaglel ñeegamul rek señ bi nak non lay upp firé ar-rahman rahim ar-rahman da ko upp jaglel yermande aduna ji yalla matale ñepp ar-rahim mu koy jaglel yermande allah ja yalla jaglel ñeegamul rek wa sallal yalla do la nga allah yalla ta'ala kawena mom yalla ala sayyidina sunu sang wa maulana tay sunu kilifa muhammadin turam modi muhammad wa ala alihi ak ci ñoom wa sahbihi ak ay sahabaam wa sallamate mu dol leen wolu wa barakate mu dol leen barke salatan doli teral wa salaman ak doli wolu wa barakatan ak doli barke yaqudu yo xam dana wo mate biha ci ñoom kula man kep ko xamne xala jangna hadal kitab bi li tere ila jannati jami ajna allati ja nga xamne wayda digeef nako al muttaquna way ragal ñi yalla dafa jul ci yonte bi ne yalla yalla nga dol teranga ak jamm ak barke sunu sang di sunu kilifa te modi muhammad ak mbokam ya nga xamne ñoko gëmon buñ ne ñanam moy mbokam ya ko gëmon ak sahabaam ya sahaba ya nak moy kep ko gisone rek digam ko te faatu ci gëm ga rek xamne ganaw ba gënul ci l'islam manam defu li wax murtad koku bokku na ci sahaba yi ñom ñep yalla na yalla dolli len teranga ak jam ak barke bu len nak yalla day na nga yaatal teranga ja ak jam ja ak barke ba bu am balé ci moy ba ñoddi walé ci kep ku jang téré bi ba yobbu ko aljana aljana jëngë dig ñalo ragal ñagal yalla nak moy ñi nga xamni dañu gëm ba nopi sax ci wéy digal bayyi té yalla rek tax ñoñu la yalla dig aljana amin yalla nga nangu ñaan ya rabbal alamin yow mi borom bi ne fi lolu mu ñaan rek la né yalla yalla nang ko nangu yow mi saña nangu yaqulu dana wax man ka nga xamni laysa yasalu du deñ te mustadanit yahmadu di sant malikahu boromam alhabdu moy jaamu yalla ba alkhadimu kay legay katub yonante ahmadu turam modi ahmadu bamba dañu adawa won ki talif xamle bopam dora tambli wax ja mune mom nak dadi ko xamne dadi jaamu yalla di legay katub yonante wi tuddu ahmadu bamba mom nak moy wax di talif tadi ko xamne fumu tollu mi ngi sant yalla du bayyi mukk mukk
fum toll rek mi ngi sant. Kon alhamdu xeyti cant yépp lillahi aji nekk la ñeel yàlla mba aji yey la ñeel yàlla allasi yàlla mi nga xam ne ahsana rafetal na lii jëm ci man ihsaana man rafetal koo xam ne lay sa yesaalu mësta dañ muhsinan di aji rafetal. Nee na mi ngi tàmbalee ci sant yàlla mi nga xam ne moom ci ñépp la baax sax waaye moom sëriñ bi nee na moo ci raw ndax fu mu toll da koy defal lu baax rek te du xam a bàyyi. Kon nag ñu ngi koy sant cant koo xam ne amut fu muy yem. Ahmaduhu danaa ko sant moom yàlla wa jaada tamit moom tabe na bi tawxiid ci xam-xamu tawxiid wa axwa yi ak yaari mbokkam ya sunnat li wax yi ji yadi sunnas aji wéet ja. Nee na maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moonu baaxe yetti xam-xam yi nga xam ne ñoo di xam-xam yi lislaam te ñoo di yoonu yàlla ñoo di yoonu yonante bi ñoo di aw yoonam moom sëriñ bi. Bëj jëkk mooy xam-xamu tawxiid xam-xamu tawxiid moo lay jàngal al iman gëm li nga war a gëm lépp ci lislaam ak tawxiid moo koy jàngale. Yaari mbokkam yi mu wax dafa jublu yaari mbokk yi xam-xam yi nga xam ne mooy fiq ak tasawuf. Fiq mooy chariha mooy xam-xam bi lay jàngal la nga sañ ak la nga sañut ak lañ la digal ak lañ la tere ak noo koy defee loolu chariha moo koy rëdd moo tudd fiq. Bi ci des mooy ak tasawufu tasawuf moo lay jàngal ni ngay sellale sa digganteeg sa boroom ak sàmm teggin ci lu ne ba yàlla gërëm la boole la ci ñooñam ba tey moom mooy jàngale al ihsaan. Kon yett yi nga xam ne mooy gëm muy benn ak wéy santaane yàlla ci kaw suuf muy ñaar ak lépp looy def ak looy wax yàlla rek tax te nga sàmm ci teggin yett yi des na ko tudde al iman al islam al ihsaan. Yett yooyu nag ñoo di yoonu sëriñ bi mu yeesale ci yoonu yàlla yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tumma salaatu topp dooli teral wa salaam ak dooli wóolu salmadan faw ala xalilihi yàlla na nekk ca xaritam ba alxabibi karib soppe ahmada turam moo di ahmad wa alihi ak ñooñam ma asihaabi ànd ak sahaaba ya almuminina ña di way gëm almuslimina ña di ejulit alkuramaay ña di way tedd almuhsinina ña di way rafetal. Dafa sant yàlla teg ci julit yonante bi yàlla na yàlla dolli teranga ak jàmm kii nga xam ne xaritam la soppeem la te moo di ahmad mu yonante bi yàlla na ko yàlla soxalal teranga ak jàmm faw faw moog mbokkam ya ko gëmoon ak sahaabaam ya mbokk yaag sahaaba ya ko gëmoon nag la wax ne dañoo boole woon gëm gi nga wax léegi ak wéye ndigal te yàlla rekk tax moo tax mu melal leen ci almuminin ña di way gëm almuslimin ña di ejulit mooy ña womatu ci santaane yàlla yi ak almuhsinin ña di way rafetal mooy rafetal pas-pas ak teggin ak lépp lu ñu jëf yàlla rekk tax. Kon sant na yàlla ci li ci yonante bi hasa jàppal lii wada bine téere nazamtu hoo way naa ko muqaddamatan mbir mu luñ jiital maanaam mu nekk téere tàmbalikaay daal urjo satan tari aw rajas naafihatan wu di aji jariñ mukarramatan wu di wuñu teral. Boo gisee nag ma jàng muqaddamatan ak mukarramatan bu mu tax nga defee ne téere bi daa juum da di rekk fa nga xam ne fa la way wax xaaje ak fa nga xam ne fa la daanoo dañ koy def noo xam ne way wa rek a tax waaye booy jàng benn benn moom te fekk muy ko amu xàmmee ci naxwoogu yu demee noonu day jàng rek na baat ba war a nekk dëgg-dëgg. Kon nag yu mel noonu yépp boo gisee ci téere bi bu mu tax nga defee ne téere ba daa juum daa wax ne lii ab téere la boo xam ne daa koo taalif bëgg ñu mën cee tàmbalee jàng jëm ca kaw ma daaj ko itam daaju rajas way daa bari daaj waaye nag daaju rajas la ko daaj muy téere bu am njariñ bu tedd tedd fa yàlla ak yonante bi bu demee sax ba fa mujjub téere bi yam dana fa wax jagle yi nga xam ne moom la yàlla def ci téere bi sa maytu hoo tudde naa ko
tazawud as-sighari yobluk dawnya ila jinanillah jëm ci aljana yalla ja dil anhari kadi boromi dex da koy tuddé tazawud as-sighar manam goné la ko talifal bëgg ñu def ko yobbal moy ñu xam ko jëfé ko ba bañu dem ci aljana ja bi aljana yalla ja ndagam sopna yalla yalla ci bop nak mo def ca aljana am jojé ay dexi dex nam ko waxe ci suratul qital ba nga ni suratul muhammad ni aljana day amna ay dexi saw ak dexi lem ak dexi sangra yu xewale xewale yu ragniko ragniko wa as'aluna ñaan allah yalla rabbi kay sama borom al qabula nanguga wal amna ak woluga wassafa ak selga wattabjila ak magalga bang ñaan sa borom mu nangul ma may mu mucc ak jamm may ma ak sel may ma ak magal magal leppam momitam mu yëkëti ma yëkëti sama lepp ba kawna hadha an-nazmi ak nekku guy leway qa'idan di aji wamat kul man kit ko xamne tala jang nako ila sabilihi jeme ko ci yonam wax al aqwa mi wagana jup ya ma ngi ñaan yalla téré bi mu def ko mi téré bo xamne ko jang rek kuko jang rek téré bi lay womat ba tek la ci yonu yalla wa gëna jup wa kawnahu akum nekam sa'adatu sibyani di taxe gonaya wa shibi agoy bi jawnya wa shubani ago xabane ya wa niswani ak jigen nya yana mi ngi ñaan téré bi yalla def ko muy taxe ñepp ñepp muy goné ak mag ñu waxambaani ak jigen ñepp ñepp rek haza li nak awanul insirafi modi waxtu walbati ko li marami jëm ci ku teef la wa wajhu rabbi te jëm bi sama borom gharadi moy sama xemem teef bilan siramin ci lu dok moy ci lu amul yam way yana leg nak ma ngi walbati ko jëm ci talifu deug deug ndax dama don sante yalla ka julli ci yonte be ko wax téré bi rek kon nak légui ma ngi jëm ci talifu yi deug deug te man nak jëm yalla rek la xémam lepp lo ciel mo waxu jëm ci ba ma ci yëngatu rek xamal né jëm yalla rek la ca xémam manam gëreemam rek la ca xéet té lolu moy sa ngir ba faawu faawu muqaddamatu lilu ñu jital la muqaddamatun ji moy li moy buntu téré bi manam bala nga tambali téré bi deug deug dal li moy jël ben gi am lu la ci denk bala tambali deug deug ya ayyuha sibyanu yen ndaw ñi la tashtaghilu bu len soxla wo len hal huda yuruju washtaghilu na ngeen soxla wo bin holo mi ci xam xam ya gone yi ba nga len denk bu len am yitte ci lu may rek djub aw ci yoon wa ndax djub rek bu amu njel ben te amu mucc djub nak bala nga ko man da nga amu xamé motax man na ngeen yitté wo xéet xam xami l'islam yi bu baaxa baax ndax ngeen mëna xam lan moy djub ba man ko top ndax lu xamul rek top ko dalay jafé fashtahilu na ngeen soxla wo bil hifzi ci wattu alquran wat tilawati ak jang ga wajtani bo ta ngeen tet tet moy moytu majalis ash-shaqawati jatai taxe diga ngeen farlu ci taxe mokal alquran fu ben ko mokale bañ ko bayyi diko jang ka jang ka jang ngir yalla diko jamo yalla farlu ci xeti xam xam yi tam lol te ñeeke xam xam diine yi muy tawhid fiqh tasawuf na xam xam dafa yaatu te dundi gatt kon da ngay ñeeke le gëna yitel ba am ci yobbal ba nopi nak dana ko wax ci téré ba ci top ni tasawuru shubban ne bo noppé ci xam xam yi ba am ci yobbal nga jall ci xam xam yi ci dess yi nga xamni mo lay tax amana gëstu bu baax ci alquran ak hadith ak xam xam yi am jariñ mu ne nak te ngeen moytu bu baaxa baax jotaayi taxé di moy bo leen xéetu jotaayi nga xamni bo fa toggé do fa yokko ci sa digënté ak sa borom dal xamal ne jotaay la buy andi ak ñaaka taxé kon nak jotaay mel non yépp na ngeen ko moytu bu baaxa baax da ngeen fexé ba jotaay bu ngeen tok rek
difa yokko njarñal aduna ak njarñal al-akhirah wala zimu ta ngeen taqok man ko xamni la yasalu du deñ abidan di aji jaamu li rabbihi ñal boromam qa'idan tay aji womate ilahu dahu jëm ci jubam nga neena andando munta ñak kon na ngeen set ko xamne da xam yoon wa aw ca ta bo ande ak mom mu la cey womat dila ci awale ku mel non dal na ngeen taqok mom te bu len ko bayyi mu ko mukk fa kullu man kep ko xamne badara gawantuna waqta sighri ci waxtu ndawé ila lhuda jëm ci jub istaraha kon mu noppulu waqta kibari ci waxtu magé wa yana ko xamne ba nga dé ndaw da nga farandu taxaw tém ci xam lu bax té sax ca su boba sey ci da ci laggi ba bo doone mak fekk sa xol min ko sey ci laggi ca su boba kon noppulu nga ba jana waye nak ko xamne ne man gone rek la jëmu ta xam lu li am juk ak um bax bayyi nak bay magum jëm ne leen bëggul batiku nak yar ci xolam ak ay cërëm day jafé lool lool ba bu ko yalla dibbali wul lool lool rek da nga son wa man tadaraka ku dabatal allasi la nga xamne qad faata faat nako moy raw nako min al ghaaji ak neen wa amrata bu dundal al awqat waqtiya bi tawbat ci tuuga an nasuhi ga aji sel wal iqbal ab jumuga ila ilahi jam ci buru bi fasa kon mu tuufu ba nga ne fasa kon mu taxe bil kamal ci adga neena nit ñi dañuy ñaari xaj amna ci yalla baxé buñ joggé aw ci yoon wa rek fa saasoy saasa ba ag ak jam ñoña noppul nañu nim ko waxé won légui mu dess nak ñi nga xamné seen jël ben dundu ba lu bari seenu dundu dafa ñëw ci ay neena ki taxaan rek ku mel non nak neena la gën ci mom dal moy mu téla dabatal la ko rawoon té dabatal ga moy fu mu tollu ci tuup tuup gu sel delu ci boromam bu ko défé rek day melni la ko rawoon lepp dabu nako hakum japp len nasihati samak labire lakum ñel len fa tarbahu kon da ngeen tonawu dunya ci aduna wa ukhra ak ci al-akhirah ma qawmin and ak aw nit aflaho ño xamne taxé nañu neena yeen ndaw ñi kat labire na len waxal na len lu bax ci yeen da ngeen ko xam te japp ko te jëfé ko bu ngeen ko défé da ngeen tonawu tonawu moy bénéfice ci wax ji gëna leer mais suñ ko defé dal da ngeen jariñu ci aduna ak al-akhirah da ngeen taxé batay and ak ñay taxé babun li abuntu la fi aqsami dini ci haaji dine dine l'islam biko yonent bi jangale ci hadith ba ak ñiko serigne touba di jangale ci téré tasawudu sirar bi ak téré zawudu shuban bele ak nam ko daan tombi ci suuf ak nam ko daan leralé dañu koy def ñetti xaj ben xaj bi doon gëm ba ca top doon ñuyé santane yalla ci kaw suuf ba ci mujj doon rafetal té moy lepp lu jam bi def yalla ke ci tax té mu sam ci téggine bu ko défé gëm mi nga ci ko wax bu tudd al iman xam xamu at tawhid bokay jangalé ba ca top bu wéré ndigal bayyi téré yam fu nga wara yam bi al islam su ko wax shariha batay lola xam xam bi koy jangalé moy fiqh bi ci wuti nak muy al ihsan té moy def ngir yalla kessé ci sam téggine xam xam dikoy jangale mo tuddu at tasawufu kon man nga ne yoonu serigne bi ak yoonu yonante bi ak yoonu yalla yépp rek moy taqo al iman al islam al ihsan motax serigne bi ne dund bi damay ci ñëk xamlé xaji diiné yi ba nopi nak door ko tékkalé ben dal dina aqsamu diini rabbina xaji diiné sunu borom al iman mo di gëm
islamu ni santane yalla ci ko suuf wal ihsanu ak ko rafetal kon neena xaji dina ñett la al iman al islam al ihsan bu ñeké nak kon iman imanukum seenu gem ya ayyuha as-sigaru yeen ndaw ñi biman ci yalla mi nga xamne la ho ñel nako as-sigaru ndaw ña wal kibaru ak mag ña an tu'minu modi ngeen gem billahi ci yalla wal malaikati ak malaika ya wa kutubi hadi salikin ak tere yalla mi aji jubal aji sobu ci gor ci yonam wa salikatin ak aji sobu ci jeen ci yonam wa yawmi bisamba al akhir bay aji mujju wa rusli ak yonante ya al kiram ni di way tedd wal qadri ak dogal ba al lisi ba nga xamne ya jodu dana tabe ba dana amé bil marami ci ciakutef la ñana goné yi su ngeen bëggé gëm yalla mi nga xamné mom mom ndaw ñi mom mom mag ñi xam leen ni iman de mom ci l'islam juroom ben yi lay doon gëm yalla ci bopam ben gëm malaakam ya ñaar gëm téré jamu wacc ci ay yonentem te di ci gindé ku aw ci yonam bo xam goor la mo xam jigen la téré yoyé moy ñettel ba ñettel bu moy gëm yonenté yi ci seen bop juroomel moy gëm bispench juroom benel la te mo ci mujj moy gëm ab dogal dogal bi nak la wax ni lu mu bëgg rek mu defal mako bu muy tax téré bi boba da fekk mu jégué borom mu jégué go xamné da nga fekk mujj goy wo xamné da cey wax digëntém ak boromam ak la ko boromam defal man na am sax way yu lëm mu wax ci la ko boromam defal ak lam sekk ak mom kon nak joom ben yi mom lañuy takalé kenn ku ci nek nokay gëmé te jëkki nak ñi ngay gëmé yalla ci bopam mom sax moy nek ci dog bi nga tollu gëm yalla rek lañ ci wax gëm yalla nak niko sëriñ bi jàngalé ak diñ koy jàngalé ci téré yi nga xamné dañoo top al imamul ashhari dañuy japp ne yalla amna ñaar fukki melay mat yo xamne mënta ñak ci mom amna ñaar fukki melay mank yo xamne mo safa nak yu mat ye jomb ci yalla faaw faaw am len lo xamne nak man na am ci mom man na ñak ci mom yett yoy soko bolé rek moy lañuy gëmé suñu borom ci bopam waye nak bala nga tambalé wañi ñaar fukki man nga tak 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 bu gatt ne suñu borom de mom amna teyit sakul bopam kenn sakku ko itam ta melawona geppu mat te sorina geppu manki kon nak melo yaangi ni imanukum seenu gem bi rabbikum ci seen borom tasdiqun modi ak deugal bi annahu ci naka mom yalla wujuduhu amam nga haqiqun aji deugula melawo ci jekk moy nga gëm ne yalla ci bopam lu ama am la du rek lu ñi wax te amut hakay lu ama am la modi al wujudu wa huwa mom yalla qadimul aji jitu la malahu deddi ko ñeel bidayatul tablikay wan nga jang bidaya ni tere bi binde wudu baqa inta baramuk des la malahu deddi ko ñeel nihayatul abyamukay wa man nga jang nihaya nim ko binde melaw ñaarel moy nga gëm ni suñu borom amul fenn fu mu dalé lool lañ jublu ci aji jitu la moy daléwul fenn mësta ñak benn yoon melaw ñettel moy nga gëm ni yalla di am fenn du dem ba yag ñu né yalla jeexna amatut wa du khilafin te borom ko wuté lak lil bariyati ñal minde fi baxan bo leseen koku moy melaw ñentel day gëm ni yalla mo sak lepp lepp lu bokut ak mom rek mom moko sak waye nak taxul mu nuro tak dara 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 wuté lepp lepp lim sak mu nuro wuté mindeef dara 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 koku moy melaw ñentel wa dhuhinan te borom ko doylu la bi nafsihi ci bopam yalla mo sak lepp waye taxul nak mu aaji wo ci kenn ba len lepp ko aaji wo ñepp ko aaji wo waye mom ci bopam mom aaji wo wul kenn ba len
limu digle ñu jaam ko ak limu ayé ñu wéddi ko taxu duñ ko jaamo bu ñepp maasé jaamu gi dañu dara bu ñepp maasé ci wéddi ko moy ko yéddu ko wañi dara ci ngorom gi kon yalla ku doyul la ci bopum biir biti moy melaw juromel liñ ci tek nak jama boole na yu yépp li ñeel ma ko daane li way wi wa yalla boole na yu bax yi jox mako wa wahidun ta kenn la ma in lahu diti ko ñeel min saalin jenn aji ñaarel wala mi yasal ta mustarin mom yalla jalla magna azima sha'nin di aji mag mbir azima sha'ni lañuy bindu fekk na sha'n mo ron ci sa da wax ne diko juroom gannel moy nga gëm ne yalla kenn kep la amut ñaar yalla mba ñatt kon yalla dafa wet ci jëmum wet ci melo wet ci jëf mu lay bëgg leral sax ñettu yalla dañ ko fonku ba yett way yépp ba waay lu ñu ko wax yaay ko top yépp ñettu ko rek lañu wax wa tax muna tafarrada wetuna al fardu aj wet ci alasi ya nga xamne ama nat na non yépp li ñeel ma mo wetu bizati ci jëm ja wal wasfi ak melawa wa bil fi'li ak ci jëf jamaan boole seen ñene yalla mi nga xamne moy kenn ñi ko wax yaay ko top yépp ñeetam goor rek lañu wax wa tax muna tafarrada wetuna al fardu aj wetcha alasi ya nga xamne ama nat na non yépp li ñeel ma mo wetu bizati ci jëm ja wal wasfi ak melawa wa bil fi'li ak ci jëf jamaan boole seen ñene yalla mi nga xamne moy kenn te moma daalel sumay non yetti yi moko wetu moy mom rek ko amé jëmum ji nga amé jëmum ji kenen amuko melo ni mel mom rek ko mel bolem ay melo mom rek ko amé jëfitam lepp jëfuma lu bokku te yalla rek jëfi yalla muy gattal be kon yalla wét na ci jëm wét ci melo wét ci jëf mu del ko fetli wat ba in la ho diddi ko ñeel tani jenn aji ñaarel fi zaati jëm ja wal wasfi ak melawa wa fi afhalihi ak ci jëfam ya kon yalla amul kenn koy ñaarel ci jëmum amé jëm ji na mel ba melo ben na mu mel ba fekk ko ci jëf dedet lu bokku te mom rek moko jëf li boko wañe juroom ben la muy da nga ne yalla amna muy ben nga ne dalewul fenn muy ñaar nga ne dem fenn muy ñett nga ne mo sakk lepp waye mu rewu ci len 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 muy ñent nga ne da doylu ci bopum sekk sekk muy juroom nga ne kenn kep la ci jëm ak melo jëf muy juroom ben wa yastafiduna tan man shaa ku ko soob ana tan ku ko soob ci da ko daane li way wi lu nekk nak barna ci lum tan melni bo xolé nit ñi ni mu ci tan yonent bi bo xol dekk yi nam ci tan makka bo xolé malaaka yi nam ci tan jibril ak mikail ak israfil ak azrail bo xolé téré ni mu ci tan alquran non nak day motax mu ne yalla ku ko soob ba lu ko soob rek mu tan ko wa qudratun katan ma iradatin and ak namel wajabata war nañ ñom ñaar manam sax nañ ñom ñaar rek le hoñal yalla o bu dan hu nga ko jaamu wa tujillahu te nga magal ko bokku na ci melo yi sax ci walu yalla katan katan moy dara te wuko len len lum tele num deful rek da ko soob way amul lum tele ko ko qudratu iradatu moy ciobare ciobare moy ciobare am kep lay joxe amul daral koy forcer ba lu ko recc rek am ba lu tombe rek am dedet recc ba tombe am lepp rek ciobare am la lu amal rek ciobare am lu ko amal la mu yaari melo ngi fofu hilmun xam hayatun ak dundu ma ak samhin and ak deg wa basarin ak gis ma ak kalamin and ak wax wajabat war nañu manam sax nañu rek lañ jublu li dil bashari ñu borom bi defi yalla amena xam xam bo xamne lepp la xamte lu ne namu doone la ko xame lolu moy hilmun yalla amena dundu go xamne moy yalla ci mom go xamne deru ci top bukk yalla amena deg ga yalla ci mom amé gis ba yalla ci mom amé ak mana wax ga yalla ci mom itambali qudratu ba ci kalam juroom ñaar yi melo la katan gi ciobare ji xam xam bi dund gi deg gi gis gi ak wax ga yalla ci mom juroom ñaar yi nak kenn ku ci nek day juro ben ndax dañ di ay melo yeen tuddi al mahani
melaw ci nek nak bu sax yi jëm faaw nga woy jëm ci lola lolay tax nak bu dal nek yaajurum ñaar sa yo boole yaajurum ñaar rek mom dal lay jox fuk ak ñent ba ci boole jurum ben yema la waxal legi rek mu dal do ñaar fuk mu waxal ne kon nak jurum ñaar ci dess bu wakaw nu rabbina ak nek suñu borom taala kawena qadiran di aji atan khayra muridin tay ngeen ji aji nam la yasalu ko gu dañ shagiran di aji sant wa aliman tay aji xam hayyan tay aji dundu samihan tay aji deggu wa habakuk mayna wa kawnuhu nakam gaytam khayra basirin di ngeen ji aji gis wajabo warna wa mutakalliman tay aji wax hadaka yalna la jubal yalna la jubal allah yalla bi yumni la ilaha illa allah ci barket la ilaha illa allah da wax ni bi nga ne qudratu katan saxna ci jëm yalla ji kon yalla qadir la aji atan la manam jëm ji ana katan la bi nga ne iradatu ciobare amna ci jëmum ji kon yalla murid la aji nam la aji am ciobare la bi nga ne hilmun xam xam amna ci jëm yalla ji kon yalla ne nga halim la aji xam la bi nga ne yalla amin hayatun dundu kon yalla hayyun aji dundu la dengane yalla amina samhun deg kon yalla samihun aji deg la dengane yalla amina basar ab gis kon yalla basir la aji gis na dengane yalla amina kalam kon yalla mutakallim la yi boko wagne dana yomb lol muy ñaar fukki melo yo xamne day melay mat ke gem ni suñu borom da ko melo te mën ta ñak yi ci top nak moy istafana moy jomb ci mom wa annahu aknaka mom yalla tastahilu ana jombu alayhi ci mom abdu daradu di sifati safani yile melo faltuhilu na ngeen ko ko jombale la wañ ni ñaar fukki melo yo xamne melay mat la te sax ci yalla muntu ñak mu ne nak ngay gëm ni amna ñaar fukki melo yo xamne moy safani yo ye di melay manki yo xamne mom day jombu ci yalla mom lay bëggoñ nak ben ben ay limu ci namu adamu ñak moy baña am manam ñu tuddu yalla rek ni amna fekk amut lolu moy adam al wujur ji nga waxon yalla amna kon yalla nek lu amut ñiko tuddu rek nonu jombna ba ha hudusin andak sosu sosu moy dalé fenn da nga waxu qadimun nga waxon da né won dalé wul fenn kon nak yalla sosu dalé fenn jombna wa fana'un ak jeex aye man nga jang wa fana ji nek ci wayu rek da nga won yalla du yam fenn kon nak bu dem ba yag bu jeex ñu yalla amatu jombna tamatulun ak yamonte ak mindeef da nga won yalla mo sak lepp waye rawut ak len ci lim sak kon nak yalla yamonte ak len ci lim sak jombna ma haftiqari and ko aaje wom jëm ci kenn ba len ustunan nga xelu tane noy la tane won yalla da doyul ci bopum seuk da jowo kenn balen kon nak yalla da jowo kenn balen jom na ci mom tahaddudun ako limu limu moy ngari ko wagnina ben ñaar ñet tane won yalla da wet di kenn rek ci jëmum ak melol ak jëfum kon nak yalla limu ñukoy wagnii di wagnii ben yalla ba ñaar ba ñet lolu jom na hajjusun ak ak lot da nga rewone yalla lepp la man kon yalla lot moy teli dara jomna karahatun afuk sip sip nak moy jëf ci kaw forcé ba am lu ko recc te naw ko won yi gën ko recc rek am ba lu tomber rek am wala jomna samamun ak tax tax moy ñak mëna deg nga rewone yalla amenam deg kon nak tax jomna ci mom jehalun ak reer ñene won yalla lepp la xam ta xamé ko nam doon ko na yalla umpulé dara jomna ci mom wa mawtun ak de ñene won yalla amé na dundu bo xamné mo yell ci mom kon na yalla de ba de dal ko jomna wa haman ak ngumba silma ñene won yalla amé na gis bo xamné mo yell ci mom kon na yalla amé ak ngumba jomna ci mom ma habaka min andak mu ano yalla amena mëna wax ga yalla ci mom kon na yalla ak nu jobna sey wagn ñaar fukki ngay tambalé ci adam ak ñak am ñu wax rek amut muy ben
nga tek dalé fenn muy ñaar nga tek dem ba yag mu jeex ñet yow mëna ci yalla nga tek ci yamonté ak dara ci bindé fi muy ñent nga tek ci aaji wo jëm ci kenn ba lenn muy juroom nga tek ci ak limu manam yoon yalla na benn ñaar lo juroom benn la juroom yaari melo ci top nak boko dé sét kenn ku ci nek aw melo lo xamni bu nekké ci jëm ja faaw nga woyé ko lola té dé sé man dara soko bolé mu ya juroom ñaar nak ak juroom benn yi mo ñi lay mu dal nek ñaar hukk juroom ñaar yi mo tambalé ci loptu gi muy hajjusun ak sib gi manam jëf ci kaw forcé ba recc am lu ko neexul dal ko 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 bolé ñaar lay doon bo ci bolé reer gi muy jaxlun ji mu nek ñett bo ci bolé mo tundé nga da jom nu muy ñent ko defé na bo ci bolé tax ak gumba mu mu juroom ñaar yi nak kenn ku ci nek jëm ju nek faaw nga woyé ko loola kon soko wañé mu ya juroom ñaar nak faaw mu jox la fukk ñent bo ci bolé juroom ben yé nak faaw mu ñaar fukk waxle kon nak limuy jur mu yow kawnu ko ak nekkam nga ha jisan di aji lot xam nga da nga ne hajjus muy tele kum nek ci mom nak faaw nga woyé ko ha jis aji tele manam jëm ju lambo ak tay aw asam wala muy aji tax koku mo delu ci samam samam moy melaw tax wa kum nek ci mom faaw nga woyé ko asam mu aji tax manam jëm ju amé ak tax aw karihan wala muy aji sip mo delu ci karahatu lay won yalla forcé ba recc rek am té na ko won ba tombé yoy ciom na ci mom ciow rek lay jëwé kon nak karahatu bobu kum nek ci mom moy don karihun aji sip aw jahil wala muy aji reer aw jahilan mo delu ci jahlu reer aw melal kum nek ci mom faaw nga woy ko jahil ku reer jëm ju reer aw aama wala muy aji gumba mo delu ci xaman nga xaman moy melaw gumba kum nek ci mom faaw nga woy ko aama jëm ju silma mo jëm ju amé ak gumba aw mayitan wala muy aji de mo delu ci mawtun ja mawtun moy de ko xam dal na ko ba dana ko dal nak ñu woy ko mayit ku deb nak mom mayit lañ koy ëpp jang ko xam nak mi dul way dana dey dañ ëpp wax mayit kon batu al maytu ak mayit ci jëfëliko mo rek mom non lañ ëpp tekkaliko subhanahu sallal na ko lepp li yëlu ci mom aw abuka mo wala muy aji lu ko ko modal ci mahabakam jinga waxan fe melaw lu kum nek ci mom faago way abukam li boko ñewon kon faawu rek muy yaari juroom ñaar muy fukk ñent ak juroom benn yekom mu ñaar fukki malay manki yo xamne ñu jombale ci yalla motax mu ne di yile mustahilat way jombale ñu ala rabbi samaa ci borom asman ci ñu yaari melo yi jomb na ci sun borom mu dess nak len lo xamne man na am ci sun borom man na ca ñak moy wa annahu ak naka mom yalla subhanahu sorelal nako lepp leen ci mom la yajibu war alayhi ci mom shay'un dara bal li fi nek dal yahabu dana maye li fadli ngir ganel li nga xamne mom mo meuna am ci yalla meuna ñak ci yalla moy da ngay wax ni yalla dara waruko lepp lu ñu sét dal ba nga xamne meun na am nga xamne jobut dañ koy bayyi ci ciobareem bu ko nexé amal ko ci ciobareem ak katanam bu ko nexé bañ ko amal ci ciobareem ak katanam waye kenn du wax ni nangam da war yalla fa war nako def niki dañu gi ni bind ba nopi dina wërsegal lolu waruko ko def ci ciobareem rek ni mu aramali sax ku ko weddi ba nopi waral ku ko gëm lepp ciobareem dong la way dara waruko ci namuy def itam ku ko gëm mu yobbu na keuruk teranga ga muy aljana ak ku ko wedde ko moy mu lay yobbu ci keuruk safan ba lepp di wax ni dara da ko ci war lepp da koy def rek ci ciobareem su ko neexon ki gëm tay top mu yobbu ko ci keuruk safan ba ka nga xamni moy wedde kay moy mu yobbu ko ci keuruk teranga ga te koy dara ndax lepp rek sañ nako momum lepp atamna fa ajis na nga daganal fi ala kulli mumkinin defuk mepp mindeef bi ñe mindeef moy lepp lu mëna am rek watarka akuk bayyi bañ nga def fi haqqi ci ak mom yalla ku fiita yalna fegal leef la waxna mo da gudd waye ku fiita yalna ñu la fegal rek lañ jublu al ifka durwa manam lepp luy cher ba nga xamni mën na am dal jombut ci walu yalla mom ngay wax ni kenn du wax ni waru gar la dedet su ko sobe mu def ko su ko nexé mu bayyi
dañ ko def waye kenn du waral ci mom dara dara daliluna sunu tektal halati shil hishrina ci le ñaar fuk bayantuhu leralon nako yi wax nak bayantuhu birelon nako ci xeyri sa ci tere burul bi tab yinan ak birel li anna dal kitaba gis naka bile tere du taqaddum borom jitu la halal kabiri ci bu magba al kashifil mumbahimi bay ajwun lulamu manam bay ajwuri la la qon yana melo yim wax ci walu yalla muy ñaar fuk yo xam dafa sax ci mom di melay mat ak ñaar fuk yim ci tek muy melay manki jom ci mom ak lim mujjé nga xamni lenn la lo xamni man na ci mom man na ñak ci mom yépp amna ay lay ay tektal yo xamni mo koy dëgeural waye neen lay ya tektal yi mom lay ya tektal yi boko waxe ci téré bi nga xamni téré tambal dong la day jafé ci kikoy jang man na am ko dégg waye nak bo jalé ci téré bu mag ba nga xamni ni rek lay jangale té moy muwahibul quddus mom bu fa andé melo yi yépp dana andi lay ya nga xamni mo koy dëgeural ba nga xamni des ko mëna topalé tax mëna sun tektal ci ñaar fukki léral na ko ci benen téré ndax bi dañuy biñu tambalé jëm ci kaw rek waye du téré bu wara andi lay yu jafé nono kon bala no jall ci dog bi nga xamni mo ci top nu baamu waat ñaar fukki melo yi nga xamni mo sax ci walu yalla tak ci nga xamni mo jomb ci walu yalla té wax ñi nga xamni mom la tuddu ci lamenu arab ci señ bi diko faral la tuddu lol lol ci ay khasaayitam yu bare bare ñaar fukki sax ci walu yalla ba ci ñeek moy al wujudu ak am dañ koy tuddé an nafsiyatu juroom ci top muy al qidamu al baqa'u mukhalafatul khalq ba nga ne al khilafu lil bariyat ni ko señ bi tuddé fi ak al ghina bin nafs sna ko wax batay al qiyam bin nafs ak al wahdaniyatu juroom yoyu mom lañu tuddé as salbiyatu juroom ñaari ci top té moy al qudratu al iradatu al ilm al hayat al samh al basar al kalam dañu leen ci tuddé al mahani jëm yeñ ñi sax ndax ñom ay melo lañu jëm yeñ ñi sax ba nga woyé leen lola moy al qadir al murid al alim al alim al hayy al samih al basir al mutakallim juroom yaré mo tuddu al ma'nawiyatu ñaar fukk yi jogg ci mom boko de wagn nga ne al hadamu al hudusu al fana'u at tamasulu al iftiqaru at ta'addudu mu juroom ben nga tek ci juroom yaari melo yi nga xamne dañu tak ci jëm te moy al hajru al karahatu as samamu al jahlu al mautu al hama al bakam jëm jëñ yi sax nak ba nga diko woyé lola moy al hajisu al karihu al asam al jahilu al ahma al mayitu al abkamu kon dal di jall ci di ñuy gëmé malaaka yi ndax sun borom bam ne ci al qur'an kullun amana billahi da ca dal di tek wa malaikatihi ma tax malaaka yi lañu tek ci di ñuy gëmé yalla war ca tek nak téré yi jall nak ba yépp mat faslun di ab dogla fil malaikati ci malaika ya alayhim yalna dole nek ci ñoom as-salatu dole teral wassalamu ak dole wolo ammal malaikatu dal malaika ya fal imanu gem nga bihim ci ñoom huwa mom ab tasdiqu modi ak deugal wal iqan ak gulu bi annahum ci naka ñoom la shak amul ben sik sakane mawjudona ñu am lañu suma ma'sumuna top ñu ñu musal lañu min tuno bi ci ay bakar neena malaaka yi ñoom sun borom leral na lañu doon ndax kat jëk alquran di leral ci waxi sun borom da am ñu jappé malaaka yi ñu ay doomi jigeen yi yalla
ak leen jaamu ak yu deme noonu. Suñ borom nag ne malaaka yi day samay jaam lañ yoo xam ne maa leen sàkk. Kon nag booy gëm malaaka da ngay gëm ne rek yàlla sàkk na ay mbindeef yu tudd ay malaaka ñuy ñu am bu wér a wér. Te it nag na leen yàlla sàkke mooy mënuñoo def mukk bàkkaar doomi aadama ginne moom suñ borom ci coobare moo leen bind bindin boo xam ne mën nañoo mooy mën nañoo topp. Waaye malaaka moom ni ko yàlla binde mënta mooy topp rek la man. Moo tax mu ne ñu ñu musal lañ ci bàkkaar mooy malaaka moom du def mukk mukk bàkkaar, ndax na ko yàlla binde mooy du mën a def mukk bàkkaar. Mu annahum ak naka ñoom mutahharuna ñu ñu laabal lañu laa yataghawwatuna duñu xayta wala yabuluna te duñu saw laysat malaa'ikul ilaahi déet malaa'ikay buur bi yaakuloona ñuy lekk alayhim yàlla na dolli nekk ci ñoom asalaamu dolli woolu laysoo déet ñoom yashraboona ñuy naan. Bokk na ci mbirum malaaka mooy du lekk du naan ba tax na du xayta du saw. Yàlla setal malaaka wecc wecc rek noonu nga xam ne amul sax góor ak jigéen mbaa ñu séyante feet yi sax yu mel noonu amul ci malaaka. Bal li fi nekk daal xum ñoom ibaadun ay jaam lañu mukkaramoona ñu di ñu ñu teral sarmadan faaw wal kullute képp min xum ci ñoom lay sa yaa si du mooy assamada yàlla ka ñu jubli ci aajo wal kullute képp yaa fa xalu dana def allasi la nga xam ne xadd umire digaleef na ko bixii ca loolee waqaadoo te womat nañu busharan mbég bi am nin ànd ak woolu lii jëm ci man. Li am daal ba am mooy malaaka yi dañuy ay jaami yàlla yu tedd tedd yoo xam ne amu ci kenn ku mën a mooy digal amu ci kenn ku mën a mooy yàlla amu ci kenn ku mën a dégg ndigal te defoo ko. Moom daal li leen yàlla sàkkee mooy dañuy xaar rek ndigal te bu ndigal li ñëwee faaw ñu def ko. Waaye mooy moom mënta bàyyi koo mukk ci malaaka am ndigal ba noppi itam te defu ko mënta am. Li mu daalee la nag mooy malaaka yi andi nañu mbégte ak jàmm ak mucc jële ko ci seen borom yët ma ko loolu da koo daaneele way wi dani faral di daaneele way lu mel noonu ndax daa fekk bi witaalif kéeri bi digganteem ak boroomam jege-jege goo xam ne moom rek moo ko xam digganteem ak boroomam. Wa annahum ak naka ñoom xalaqahum bindi na leen binde na leen min nuurin ci leer rabbuhum seen boroom albaaqi kay aji des bilaa takk diirin ci ludul naxal naxal mooy taqal salteel. Ba tey da ngay gëm ne malaaka kat suñ borom mi ngi ko sàkkee ci leeru boppam gi. Nit moom yàlla nga ko sàkkee ci ban moom nit ndax aadama mooy cosaan yàlla sàkkee ko ci banu suuf mooy min salsaalin ji mu wax ci alquran te hawa moom mi soxna mi ngi ko génnee ci faaruk aadama nga xam ne kon doomi aadama cosaanam mooy suuf. Jinne itam nee na min maarijim min naar suñ borom mi ngi sàkkee jinne ci aw sawara malaaka mi nga toll nag moom suñ borom mi ngi leen sàkkee ci leeru boppam nga moo tax ñu ñu set wecc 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 amul dara dara loo xam ne moo leen di taqal. Tasbihu rabbihim sàbbaal seen borom huwa moom asharaabu moo di naan nga taqdisuhu ak sellalam moom yàlla ak taxaamu moo di ñam wa laa tartaaboo bu leen sikki sàkka ba mu nee la malaaka amul lekk amul naan. Mu ne la ah buñ amee naan day nga xam naan nga mooy sàbbaal seen borom buñ amee lekk day nga xam lekk nga mooy seldal seen borom. Kon nag sax ci sellal seen borom di ko sàbbaal di ko màggal di ko kañ loolu rek mooy seen lekk mooy seen naan. Kon noonu la ñuy gëmee malaaka yi. Nu jàll ci faslu li ab dog la fil kutub bi ca téere ya asamaa wiyati ya di ko jug asamaan. Téere yi bàyyi ko ci asamaan dañoo gis jibril mi nga xam ne moo féete wax yu gi muy bàyyi ko ci kaw di yow ci suuf moo tax ñuy askan téere yi jëme leen ca asamaan sa. Imaanukum seenu gëm bil kutub bi ca téere ya ak tasdiqu moo di ak dëggal bi annaha ci naka ñoom inzaaluhaa seenu wàcce xaqiqun aj dëggu la. Ñi ñuy gëmee téere yi mooy da ngay gëm ne ay téere la yoo xam ne suñ borom ci boppam moo ko wàcce bu wér a wér jox ko ay yoonanteem
ni war ko jotali binda fo ni wa annama ak naka la nga xamne fiha nek na ci tere mahan bolé sen haqun deug la bila shak jirul ben sikisaka faman saddaqaha kulen deugalal nala mu am alhula kaweya gannaaw bo gami wacce gi amna bayiko ci sun borom ñew ci yonante yi da ngay gëm ne itam lepp li nek ci tere yi deug la gu wéré wér gu bayiko fa yalla yalla bëgg ba ax ci binda fo ni so gëmé téré non nak té jëfé la nga xamné mom la téré andi kèm sa cartan té yalla tax da nga daldi am kawé aduna ak al-akhira da nga am taxé aduna al-akhira al-qur'an mi nga ci tombel nak mom ëmb na mbolëm la téré jitt won ambon ba nopi am bali nak lo xamné ñom amuñu ko won motax kon boko jëfé rek daldi am dara ji jo xamné ken xamut numuy tollu hadaduha limu téré qadun témer la ñent wa yaum fuk on silat waccef nako min ha ci ñom hala adama ci adama fi ma ci la nga xamné qad sabata saxna nonu juroom fuk hala shi isa wacc nañ ko ci isa ibnihi kay doomi adama suma la mu top fan wer hala idrisa ci idris yaum ak fuk al khil ci xaritub yalla ba wila an ci ak toftalo yena limu téré yi nga xamné mom la sun borom wacce ci ay yonentem te alquran mujji ci temir lañu ak ñent sunam adama mi jëk di yonenté amal na ci fukki téré domam ci tuddu siksa te moy soosé yi ngay dégg ku tuddu soosé siksa mom lañ ci jublu mo ci ëpplé téré ci limbi ndax amon na juroof ki téré mom siksa momulé idris yonenté bu siiw la amon na fanwéri téré sunam ibrahim alayhi salam amna fukki téré li boko bolé témir lay doon ndax fukki ci adama ak juroof fukki domam muy isa juroom ben fukk la bo ci bolé fanwer ci idris muy juroom ñeen fukk bo ci bolé fukk ci sunuma ibrahim mu dal nek témir mu dess nak kon ñent ña tawretuha tawret sen qadistawaha laqnako musa injiluha injil sen qadistawaha laqnako hisa nga setlu nak ne injiluha mom qadistawahu mo gëna yelok mom teewul nak mbolam teere yi ma sa gis ci tasawul sihar non lañ koy bindé suma hawa top laq zaburha sabur sin dawudu kam hatawa nak laqe furqan sin alhamdu kanyu sant ñeenti teere yi nga xamne moy motuli teber ba mo man nga jappale seeni tur ben bo moy at tawratu nga deg turum ci alquran lu bari teere bu yalla wacce won ci yonent yalla musa al injilu teere bu yalla wacce won ci isa momi da nga deg turum lu bari ci alquran az zabur moy teere bi sun borom wacce won ci daawud alayhi salam al furqan mok alquran ben lañ moy teere bi nga xamni moy sunu teere bi nuntu lit ni te yalla wacce won ko ci ku bax ka muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñenti teere yi boko bolé ak leemi ñu ko wagn ni mu dal nek teemer ak ñent alayhim yalna dole nek ci ñom assalatu doli teral wa salam ak doli wolu ma habbahum li fek sop na len rabbul wara borom bi defi assalamu bi aji mucc ci ayub dafa tudd yonante yi nak ñom ñepp dal leen di ñaanal yalla yok leen teranga ak jamm li leen mi ngi leen sopp lool nak moy bu faawu rek ndax yalla ak yonante mom yalla da koy sopp bu sopp yalla bu faawu kon nak li bëgg wax rek moy yalla yalla saxal leen teranga ak jamm ba faawu mu dal jall nak ci ni ñi gëmé yonante yi ndax basun borom ne kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi tajatek wa rusulihi kon faslu ngi ab dogla fi rusuli ci ni ñi gëna yonante ya alayhim yalla dole nek ci ñom as-salatu doli teral wa salam ak doli wolu dog bi kon fi ngay jange ni nga wara gëme yonante yi imanukum seenu gëm bi rusuli ci yonante ya tasdiqun modi ak deggal bihim ci ñom suma bima
top ci la nga xamne jaawu dikke nañu bi ci mom min rabbihim tukke ci seen borom ni ngay gëmé yonante yi moy ngay gëm ne ay ndaw lañ yo xamne yalla leen tan yoni leen nga boole ci nak lañu andine mom lañu sun borom yoni nga gëm ni wax nañu deug lolé mom la leen yoni nga xamne ko ngay gëm ndaw li gëm lam ni mom la andi muy lañ ko yoni bu ko defé nak na nga waxan ci sun borom ne boko dey gëm mom sun borom da am ñaar fukki malay mat yu mën ta ñak ci mom nga war ko saxal te nang ko am ñaar fukki malay manki jobb ci mom am len lu mëna am ci mom mëna ñak ci mom bo ñëwé fi ci yonenté itam ku yalla yoni ku ne day am yetti melo yo xamne mën ta ñak ci mom am yetti melo yu safano yoya jobb ci ka yalla yoni faaw am nak len lo xamne man na am ci ko yalla yoni man na ca ñak mom lay waxna wa annahum ak naka ñom yajibu dana war fi haqqihim wa ci sen aq sidhun deugal amanatun ak kulute wa tabliquhum ak senuk jotli ko yalla yoni ku ne yetti melo yi man ta ñak ci mom faaw deug rek lay wax du wax mukk lu amut faaw musamu wolu ko yalla wolu ba ku def mukk lu yalla aramal balu yalla sip bako ne tel moy faaw mu jotali lañu ko jotali lo du ci yok dara du ci wañu dara yette melay mo tuddu ashidhu al amanatu at tabligh seeni safan nak moy jomb ci yonante yi moy wakasibun fen khiyanatun ak wor kitmanun ak nabu harramaha aramal na yoyu alayhim ci ñoom yonante yi ad dayanu faya kon bu bangane faye katba ay limu ci nam istihalat jombna al jamihu bolé ñett yoyu fi rusuli ci yonante ya fa ku nekkal musalliyen di aji julli alayhim ci ñoom ya rajulan yow way neena ku yalla yoni ku ne jombna ci mom bu wax lu amut ben jombna ci mom bu wor yalla ba def lu yalla aramal mba lu yalla sip ndax yalla ci bopam modul bayyi ko mu yoni muy def lu aram mba lu sip ndax ndegam da ko yoni fu aw ñu jappé ko aw yoon kon duko sétan ba muy jadd yoon wa lu ñew ñew duko ñettel nak moy neub dara ci nako yalla yoni lolu ben yoon duko def faaw rek mu jotuli lañ ko yoni mu neex mu naqari yette ma lay jom bokku di tut da ngay wax al kazibu al khiyanatu al kitmanu fa daane lay wax nak fa kun musalliyan alayhim ya rajul manam de len ñaanal ñom yoonte yi yalla saxo leena doli teranga ak jam wajawisan nga daganal ma la nga xamne la yu wati du agale